di ñëw nag fas yéene faram fàcce li gën a fës ci wàllum actualité boobu la actualité sax sono daak dañu koy doore ci ab vidéo bu xaw a viral tey sur les réseaux sociaux mu dox ci maire bu Kaolack ñu gën ko xam ci Serigne Mboup ak ki nga xam ne rek moo di adjoint préfet bu nekk foofee ci diwaanu Kaolack ba ay kaddu jib fa moom nag mu xam ne rek yëkkati ay kaddu bi nga xam ne moo di dégage kaddu googee nag ñu bëri daal ci sur les réseaux sociaux dafa mel ni que quand même rafetlu wuñu ko ñu bëri également jàpp nañ ne dañoo war a réformer suñu li nga xam ne moo di administration parce que am na kàddu yoo xam ne quand même di ko jël di ko yëkkati ci ko xam ne ab kan ñoo ko fal daal loolee ab manque de respect notoire la d'abord bi nga gisee mbir mi naka nga ko jàngate wala lan mooy sa jàngat de façon globale sur cette vidéo là bi continue justement de faire polémique sur les réseaux sociaux. waaw Bamba. xam nga vidéo bi liñ ci gis daawuñu faral di ko gis ci réew mi. maanaam sénégalais miinul di gis préfet ak maire di yëkkatante ay kàddu yu ñagas ci kanamu askan wi xam nga man miin naa sax réunion maanaam réunion boo xamante ni day tàng préfet bi yëkkati ay kàddu moom mi di maire yëkkati ay kàddu wala ay conseil municipal wala keneen ak keneen ñoom yëkkatante ay kàddu pour li nga xamante ni moo jëm ci askan wi waaye lii c'est inédit. C'est pour une première dans notre histoire bu lu nu fàttaliku ñu gis ab mairum dëkk akum préfet yëkkatante ay kàddu yu ñagas Bamba ci kan ci teewaayu ay kilifa ci teewaayu askan wi. Revenons un peu sur les faits gis nañ leen ci affaire de dégage xam nga nee naa leen dégage policier journaliste rek la koy wax mu jik ko. oui min nañ ko en tout cas. dégage dégager circuler ah loolu policier wala homme de tenue wala kum ci mënti doon journaliste kese nga koy wax mu jig la ñun de min nañ ko waaye tey lii am fee ca Kaolack ñaaw na ba fa ñaaw yam. Article 105 du Code général des collectivités locales. Bamba, il stipule, les maires, les adjoints et les présidents de délégations spéciales sont protégés par le Code pénal et les lois spéciales contre les menaces, outrages, violences, injures ou diffamations dont ils peuvent être l'objet dans l'exercice de leurs fonctions. Les conseillers municipaux et les membres de la délégation spéciale bénéficient de la même protection lorsqu'ils sont chargés de l'exécution d'un mandat spécial. lii mooy lii dëgg. ndax lii mooy li nekk ci sunu code général des collectivités locales prérogatives yi nga xamante ni kenn ku nekk si ñoom ñaar am na ko. xam nga tey ci suba bi ma gisee mbir mi dama commencé woo ay kilifa yoo xamante ni ñenn ñi sax ñu ngi ci maanaam sénégalais yi ràññeet nañ leen daal bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di seen ay taxawaay déjà xam nga Bamba. Le préfet et le maire sont deux autorités administratives distinctes. Oui. Bokkuñu. Bien qu'elles agissent dans le même territoire, le préfet représente l'État en mettant en œuvre les politiques nationales, tandis que le maire est l'élu local qui dirige la commune et gère les affaires municipales. Bamba kii mooy préfet kii mooy maire. léegi ñoom ñaar ñii lan moo leen war a indi ci penc mi ba nu war cee mën a yëkkatante ay kàddu yu ñagas yu sénégalais yi di déglu tu sais xam nga dañuy jàngal ni ñu su ngeen di yëkkati ay kàddu wala su ngeen di def ay mbir da ngeen koy teg ci xulul ak walal kaana mu ran maanaam na nga wax te yàlla rek tax Bamba tey bu ñu eggoon ci ni ñoom ñaar kan moo tooñ je te jure xam nga kan laa lay wax dama lay wax ni la ce préfet il a eu tort dama la naan monsieur le préfet dafa juum parce que comment on peut dire à un commissaire de police ni ko dégager ce gars-là Bamba il a utilisé ces mots comme ça. Commissaire dégager ce gars-là ça ne se dit pas Bamba xam nga ñoom dañoo war a am habitude di utiliser un langage courtois. Un langage diplomatique Bamba ñii ci administration bi la ñu bokk dafa ñaaw. man li duma ko rafetlu damaa rus damaa am lu ma metti xam nga lan moo tax mu metti ma dama ni ñii bu fekkee ni suñu ay maanaam administration bi la ñu bokk ñoom ñaar ñëpp seen ay objectif lenn la war a nekk luy doxal kanam Kaolack maanaam kenn ku nekk si ñoom ñaar mais tey bu ñu gisee préfet ba na commissaire dégager ce gars là nga dégg moom Serigne boobu ni ko dégage toi loolu da la ko wax dégage toi xam nga moom ay tubaab gi sax compté wul mais loolu xam nga la ko bëggoon wax foofu ni ko dégage yow la ko bëgg a wax ni ko yow tamit dégage sëriñ boobu ni ko yow waroo maa dégager ndax man autorité la kay et c'est une autorité légitime. Bamba xam nga dafa am ñaari mbir. ki nga xamante ni dañ koo tabb xaar amaana légitimité ça importe peu
waaye ki nga xamante ni dañ koo élire Bamba légitimité ça importe kay. parce que xam nga lu tax légitimité ça importe. moom Serigne Mboup ba muy laaj ay nawleem doon laaj waa Kaolack ni yéen doyoo leen ñu Serigne Mboup jàngul tubaab teewul doyoo leen ñu. Serigne Mboup amul expérience ci mairie ñu ni leen teewul Serigne Mboup moo nu doy keneen doyuñu te ñaata nit ñoo doon demandé. ay ñoom Mariama Sarr bi fi nekkoon ministre. borom këru mi bi damay fàtte tur bi. bëri woon na daal ay kilifa yoo xamante ni. doon nañ laaj mairie bu Kaolack moment bi ñu koy jox moom mi nga xamante ni moo di Serigne Mboup mais pourtant ñi nga xamante ni ñoo di askan ba yeewoo ci Kaolack dañ ni le profil de Serigne Mboup moo leen doy dañ ni ñoom Serigne Mboup la ñu bëgg comme maire dañ ni gis nañ Serigne Mboup seen bopp. doomu daara jooju doon gis nañ ci seen bopp léegi looloo tax Serigne Mboup tey mën a taxaw am sañ-sañ ni préfet bi ni que man autorité laa doo waxee ak man nii. mais dafa ñaaw Bamba pourquoi on te dit que le maire il est le premier magistrat de la ville. oui parce que dafa am ay compétences yu muy gérer. ami prérogative yu nekk ci ndoddam yow un commissaire de police nga mën ko taxaw ni ko yow dégagel sa maire. dégagel sa maire. Ouais, mais après c'est vrai que c'est un écart de langage. Le préfet il a eu tort de se comporter comme ça mais Bamba nag wax dëgg yàlla réew mi fekkee nañ fi préfet bu ne. fekkee nañ fi préfet bu ne gazer les journalistes jamonoy président Macky Sall préfet waxu ko fi. oui ñu taxaw di def suñu liggéey mu ni ñu gazer ñu gazer leen la wax. préfet waxul ñu jël oto jàmbur ñu dindi kii bi oto jàmbur pour nit ki génn mu dem wuyu ji police loolu préfet moo ko santaane Bamba. Des fois sénégalais yi ils oublient vite il y a des choses qui sont là xam nga l'affaire par exemple bu mairie bu Dakar. même dañ la ciy tuddal préfet. dañ lay tuddal préfet. et que c'est dommage qu'on en arrive à cet stade Bamba xam nga man damay def statut il y a beaucoup de gens qui réagissent. et que à travers statut yi da ngay gis sax sénégalais yi mbirum ay pouvoir déconcentré beeg. mbirum suñu ay territoire nuñ ko war a gérer da leen yitteel loolu Bamba. da leen yitteel ñor leen am na ku ma ci wax ni ma ki nga xamante ni moom moo di préfet bi ak ki nga xamante ni moom moo di maire bi waay ñoom ñaar ñëpp danoo war a am ab déggoo seen biir pour mën a liggéey li nga xamante ni moo di gouvernement bi. parce que suñ ko deful dañu nar a bloquer li nga xamante ni moo di liggéeyu gouvernement bi parce que ñoom ñaar ñëpp lay engagé. seen ay responsabilité moo si engagé. ñoom ñaar lan lañ war a sekk Bamba ba ñu war a yëkkatante ay kàddu yu ñagas ci kanamu askan wi yépp lan lañ war a sekk Bamba. est-ce que xam nga parce que man damay analyser rek waxuma danoo jote waxuma jotewul mais Bamba lii ma gis image yi ma gis tey sénégalais yépp gis que j'ai l'impression que ñaar ñi dañoo jubóowut. wala ñu am ay ñagas yu dox seen diggante. am nañu des précédents selon peut-être des informations. mais xaaral ma ñëw rek. ñaari nit suñu jubóowee Bamba. lii am tey du am. ñaari nit bu nu nekkoon ci ay termes yu rafet Bamba lii am tey du am Bamba sénégalais yi ko gis yépp laa la wax. genre comme Paul amul nga bokk ci politique amul nga ab politique doo rafet lu yu ni mel. pourquoi en arriver à cet stade? pourquoi un préfet dire à un commissaire de police dégager le maire de la ville Bamba lu rëy la. loolu lu rëy la daf bokkul ci war ma xam nga fii damay ñëw un peu ci lu gën a sori. oui. Bamba xam nga kàddu dafa am solo kàddu wax dafa am solo daal kàddu gi ngay yëkkati ci sa gémmit gii di ko jëmale ci doomu aadama Bamba war ma dafa am solo. le préfet yow miy exiger ñëpp respecté la soo ñëwee commissaire bi da lay tóojal nii Bamba naan la mais respect. Bamba tey yow respect boobu nga sàlloo respect boobu nga mérité respect boobu nga soxla askan wi di la ko jox le maire di la ko jox le président de la république même di la ko jox. léegi yow tey nga ñëw taxaw un maire nga ni ko yow respect boobu damay xotti boobu le war ma. man dama ni la préfet bi dafa juum Bamba quel que soit Alpha quel que soit lu le maire Serigne Mboup mënti doon wax quel que soit les agissements de monsieur Mboup laa la wax. ci bés bi li sénégalais yépp di jàpp mooy préfet bi dafa juum li sénégalais yépp di jàpp mooy préfet bi li mu def waru ko woon parce que wormaalul kilifa gi ndax Serigne Mboup kilifa la nag wax dëgg yàlla kilifa la wax na ko dëgg nee na ko autorité la autorité la nee na ko xamal say pouvoir fi ni yépp te loolu dëgg la parce que ñoom ñaar ñëpp dafa am kenn ku nekk fi nga war a intervenir ak say pouvoir fu mu commencé ak fa muy yem en tout cas Bamba loo ci xam te ma mën ko cee wax daal mooy lu nu mel kenn waratu koo gis ci réew mi basta inaaf doy na
gis nga le premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax naan dëkk bi dafa am problème autorité. je te jure nag ci yi ngay xamee ni dëgg la. parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk boo xamoon sa prérogative fa mu yem. amaana du ngeen mën ngeen bañ a juboo mën ngeen am ay problème mën ngeen am ay précédent anyway parce que loolu tamit ak liggéey ya ànd mais Bamba sénégalais bi bu mu ko yëg. waa Kaolack bu nu xam ne seen préfet ak seen maire danoo jote lu si seen yoon ñoom. bu nu payer les pots kese. man Kaolack image yu Kaolack bii ma gis tey daf ma metti Bamba daf ma touché. oui parce que warul. ci journée un maire et un préfet. journée bu am solo aussi mu di journée de l'arbre bi ñu waroon présider justement au niveau de Kaolack comme ni ñu ko defee dans plusieurs localités parce que aujourd'hui le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko a officiellement lancé li nga xamante ni moo di le journée de l'arbre. oui mu defee ko fële ca Saint-Louis mu defee ko fa avec tous les honneurs nag. yi nga xamante ni moom la ànd ak dëkk yëpp commencé di def ay journée de l'arbre di def ay reboisement Bamba ani garab. ani reboisement ak dégage. ani garab ani reboisement ak dégage toi ani garab ani reboisement Bamba ak waxante yu ñaaw yi lu ko fi jar. lan la sénégalais nag ñu baal ma mais daf cee am ñoo xam dama leen koy sañ a wax et je le pointe du doigt. dafa am ñu ote ci ay kilifa dafa am ñu xamul war ma ci ay kilifa. soo xasee ba soo tenue wala nga ñu fa xas laa ba fekk ba ci sa bureau Bamba da ngay jàpp ni sax asamaan si bu doon wàcc yow mën nga ko téye. loolu du àdduna. ji ay nit boo leen dee jiite da ngay xajoog seen bang-bang et pire encore benn extrait bu nit ñi di xaw a fàtte ci ñoom ñaar seen diggante bi nga xamante ni nit ñi nee nañ ko ñi ngi ñëw di leen arranger xam nga lan la kii bi wax préfet bi lan la wax. dañu monsieur le commissaire fais ton travail. lan mooy travail am foofu. travail am mooy mu bëmax le maire. travail am mooy mu xotti war may le maire. ah non le commissaire ne va jamais faire ça Bamba. monsieur le commissaire ne fera jamais ça Bamba. et c'est dommage. li dégg ci gémminu préfet mu naan ko dégage rek dégage la dégage ce gars. ce gars. ah mais c'est dommage en tout cas lii moom na ci gouvernement bi jóg. J'interpelle directement le ministre Moussa Balla Fofana mi nga xamante ni moom mooy ministre des collectivités territoriales bul seetaan lii jóg ci. J'interpelle directement le ministre de l'Intérieur monsieur Jean-Baptiste Tine demal de bu la ci kenn xaar. na ci wax bu mu wax na dem ba ci Kaolack waaye te yem moo foofu de ci ñi may interpellé Bamba. waa sañ-sañ la damaa bëgg coow li jeex rek. ndax ñaar ñi ma gis seen coow jeexagul Bamba. waaw même bu dee sur les réseaux gis naa ñuy defal ay seetlu yu rafet le préfet. di wax naan xëy na tey dafa jum wala dara mais il est posé il est calme. xam nga loolu itam j'attire un peu l'attention des Sénégalais. Bamba. est-ce que nekkul Sénégalais aussi ndax dañuy wax ci benn affaire yi wala dans l'émotion peut-être que erreur am na ñëpp gis nañ erreur mais est-ce que war nañ sukkandiku pour wax dañ ko fa war a jëlee ak il est et cetera et tout. xam nga Bamba. ki ko tabb. xam nga c'est un préfet. nekk ci ki nga xamante ni moom moo di nguur gi maanaam ci administration bi la bokk. Bamba c'est un fonctionnaire de l'État. et ki ko jël yóbbu ko Kaolack bu gisee ni dañ koo waree jëlee Kaolack yóbbu ko Thiès dañ koy jëlee Kaolack yóbbu ko Thiès. Bamba loolu du problème xam nga les nu koy waxatee un fonctionnaire moom si jëm moom il est conscient que ni à tout moment mën na jógee ca bërëb ba mu doon servir. dem servir beneen bërëb. et que les préfets les gouverneurs keneen nag keneen ñoo la ko gën a xam. mais man Bamba xam nga fan laa jëmee ci wax ci. dama ne la lii am tey lii am nii dañ see war a jël ay exemple bu mu amati bu kenn xotti war may kenn. yow préfet bi yamal fa nga war a yem fa yow mii di maire fa nga war a yem fa dafa ñaaw nag parce que xam nga ñun Sénégal. xamuñu kuy xotti war ma publiquement. même ñoom ñaar bu fekkee ni tamit ci ay agissement wam le maire dafa am nu mu def nu dul yoon moom mii di préfet bi moom mi nga xamante ni mooy représenter en quelque sorte l'État moom moo waroon xajoog bang bi moo ko waroon muñ Bamba muñ dafa am solo suñu boroom sax dala koy wax ci alquran lan moo tax ñu nuy wax naan ñu muñkat yay am ndam. Bamba ci lépp loo gis dañu la yow aji munkat bi. yaa cay am ndam. muñal même bu la sax le préfet le maire même bu la doon saaga Bamba ci sa ay kanamu agent wala dara. amal grandeur. xam nga kan mooy as gor
ki nga xamante ni bu maree il sait se contrôler. doo mer ba ànd ak euphorie doo mer ba déglu seytaan doo mer ba wax lu lay xeebe moo tax ñiy défendre le préfet aujourd'hui sur les réseaux naan nit ku dal la d'accord ñun weddi wuñ ko de ndax xamuñu ko Bamba mais aujourd'hui acte bi mu def tey si la ñu sukkandiku wax ni li mu def ab njuumte gënu koo rëy Bamba. li mu def warul c'est wax dëgg c'est un représentant de l'État nag. Bamba comportement da cee am solo.